Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Umbari ngol kabri ngal kontom ka bonde kibar network ngal bismillah mo moy toni kondom kendo alnal bari ma pama ne nga ka cha ding ngal wol soto ning United Democratic Party la e modo wala la executive member do ka fumi ko Lamin Mane Dr. Lamin Mane nga tele bismillah non programme economy yalon ko ngoleke e kumo e mu yalon ko president Adama Barrow ay wol fonum bir kama e ka foko e atela president ya anin Ousseynou Dabo ko ngol be takri nyola abe diamu to wala aya foko ay signero ke ko e president baro ate president baro ko la president yaye buruka ani Ousseynou Dabo la saya e wole be takri wole ko be takri nyola diamu ta ay min fo ko nal ba moy la ate docteur Lamin Mane nala kacha meduno kacha kono kala moy kumul mul yalon kay wole sata je kal tentu kal je kal nimbara al nal ba di male pa mane la barka ba cha la moy kunyi ma e Mr. Lamin Mane ni e bismillah ko de kibaro network pa baraka bakke baraka di sewota kanana njangila ni sugoto bari sewole mi yalon ko ani ni ko yalbe jakasiri nyoka katum momin ko bi atelum banko la president wi wuli ay nyum mo fa sonu fo nyum banko kan woni toro warata bakke ani ku ya warata amalo warata katu nyil mu kuma timi yal ko kuma nyamburen ne mo nyulti banko nyaton ko ni kuma fo angel kasbi na words have consequences and the president's words have consequences nim president wulita ay kuma fo woni modu wulta barati ay kuma fo iman killing nim president wulta ko ay contract ko le sign pour Ousseynou Dabo e fa prati jata sina ji ani jumaare o contract ko sign quand on t'a quand même le contrat qu'on signe, on nous doit tignalité. That's threatening Ousseynou Dabo's life. Definitely. Aye, ni ni sendu katlas to Ousseynou Dabo falale. Aye, wale fo. And on doit tignaman tabi wala. Sa kwe fuma na loya confess in public. Ninga contrat qu'on le signe pour Ousseynou Dabo fa jenim bejil. Ini juma le contrat qu'on signe. Fusuma na ko wul wati nyaade fudita ma lu wanyi banko lu wallo bari mbeme fa nañ yene kala inspector general of police wala lo to janno ate ba bitam male wote kadu so wala ka diamo yo bañe na ko lela o bulu wala lo to jam banko be nyaat li wala akko ne ndiro nyi ta bayla jam ban na janne ni banko kam hate speech wala ka kuma jaw fo mo wala bakki burka mo hakki ko kam mo tinya ndi wala ka mo silandi wala ka mo bay wo bala hate speech ko fa nañ ta banna saying ni kumo kuma kuma ta bitu ko ma ta mila hate speech ka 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 ni ni kumo ti kuma ni ma ta mila ne ndiro la ni kumo ti kuma ni ma le nyembul ka ta mi ni kumo la science general of police mo ne ka la ka ta ko ni mo ka be ni normal so ke sa bitam ma no wala ba fatita gambe do nyanta wala na katu hana man taka arrest katu manu te fayala bul wala ci tay to nya fay police le finti to nya fo mole ko president yi mo pote sit lanten ay loi le tinyata president nya to ko inspection de la police nya to kala gambe human rights commission wala to janne iko hate speech nya to banani ba ko kan man na bi memoy kar hate speech nya tamini kala ka fo be ka contrat ko sar pour ka carrière fa Nous avons fait des commissions de finir comme photo. Nous avons député le moment finir diamo, National Assembly. This is an impeachable offense from the head of state. Definitely. Head of state is law. Ma ko ñaru président moy law. Ka fuko na contrat wa sañ pour car head of opposition ka wu fa. Pour wu fa. Président ka wala ka fa be crime commit la. That is an impeachable offense. Ukama pitele nyanta kuna liya impeach. Barua la mani pitele kila diamu mwebi. Few di pitele diamu tale. They show their disappointment. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Udamu mafulali heka toka tumu mume tama ulije. Yes. So ni diamu alhamdulillah. Few that I've heard from. Wole diamu tale kai tandiko. Yeah. Ninga ba nyama.
even an extraordinary session of National Assembly Security and summon the president to the National Assembly, I would like to move for Mali. Yo, Ukola, the Attorney General, you may see me Marie Bankuala, one of the more friend of his own way. Marie Banko can Masakunda Ningala Alamulu. National Assembly can be at Taula Ledia, UDP and Panting. Catherine, you can prepare him Baku, can prepare him Baku, can use Santa Walla. Some of the Bulu Legia. Very incident and it was a number of Atabanke Alati. That's new taboo. That's right. More new taboo, phone new taboo, second mode on you. But in that, you see Mira Baki. Moment Kalo, you can for the carry body early. I fa Natalo Janaza to a body, a cremucuna body. Ah, so leave this level. Not a meeting in a telephone, we don't have an Arab Kumul Allah. Exactly. I will agree, Masaya, see road, see road, Duntala. Duntala. A mafan can all go to get. I will tell. But he's a long call. I don't know about him. Salonco, the refer I want to offer. And he says, I mean, and I can do cooking. Step for Slater. Step for Slater, Catar, Alonco, Alali in Tiawa to Sitali. I don't know about a mulu, a bad mulu. Yeah, picky picky. I can't have a cat and the Alala. Got a monkey alati. A monkey malaika, a monkey fenty. Cut the medical name. But it. Yamira Yami Falanya Nabadi Atelim Ani Munio Tabu Alaman Nidi Alamo Sembi di Mola. So I can't follow another place. But I'm going to follow you soon for it. Exactly. What I'm talking about it, Mr. Mane, well, in Adama Yamira Muni Atin Abinum Fola Diminalem Bang Walla. Molu always he come for Sutu United Democratic Party, come Gambia Dingle Tekite Munala Quoto. I will manifest Molly at Tembangwala. Yamera could all be a motive dolly belarimuatina Adamanta Mim for Jawinya, come I mean a party leader among Kedos and Dagot. Take a full totally jeba. Follow, B. Nasaya Sirun Tara over the farmer like a cake cook and cook it. Fulanjum, to do call a cook on it. Kato mu fa restu don ci diamu tek ni fa lu ala la place auto sabanjama adama baro bi aka min be fere ñu to fanan ñu mo ci bu jawul fo ko la aka min fanan fere je wala atelu ku ñu yame na bako na la ma sekunda ala fa ñu na wala ay ji son ko ni kilo bondi pour ci umuta ila ku ya nga ñu na wala ñu su yoro be bako kanja ñu ko su be bako kanja ñi ñepi comme be bako kanja ala fa ñu tam mo la kelo kan Senda by any Kawala Kako in Kinas of Yadil, Keno Sindhi Tanting, Mangan in Keno Dilel. Mujabi, the monk of Molioto. But Purgo Odia Mosiban, the Commodore of Kilo Kumasi, and a Kilo Kumas Molsinawal, Molsin and the corruption all, Molsin and the incompetence, Molsin and the tribal politics, Molsin and the Kuku Bell in Bangkok and so in Tonekachalapi. But it don't all distract Nola. What deflection or what a kennel? The other man you move like Tambi is too serious for being a day. Alhamdulillah, it will be a jelly. Now, UDP, your official statement, when the Deputy Secretary General and Deputy Party Leader, your statement, when the Lord Mayor of Banjul, your statement, when the Secretary of the Deputy Family, your statement, Alhamdulillah. Karena tidak mula mula, dia mungkin beli yang tadi amalan ini. Bila ni kau dem, bila ni kau bayi. But bayi fakar dengan musa yang dah dengan amur ini la kuriya lebih bekan muka okey aku rekat itu bangku ni nanti mula mula itu akhirnya pun mula kan.
so kuriya mi kontine la kawo fo ñu corruption mi kontine la ka fo ti yaru mañu ba ko kam kontine ba fo la ila do ku no ba dem kontine la ka fo so fi mi tawaka ñu ba ko kam mi manke sirutu mi kontine la kawo fo itan ngina di no la wala bari ya mi ra ko itale a ko itale president mon kadiya mu teng kam mo kanyin ki jafaranti kuma sifa fo a ko itale moye carte faya ko teke 2026 pour ka sindi ma sa kum da nya di no ni hanne ni manya na tamila mo ko yakra ka santo ko so batte bitin banko samban wala nyato ko ka banko be karayo bale mi ka ke kilimoti mi ka kila sejur ka mi ka kila sejur ka banko faran ka mul faranyo bale bi ka oke akhawli han de mo na biata mul la sejur ta makke ben dawti kan karanyo bala oke wo mu ko le temi yaron ka seneta banko dugum bi wala du nyanta wolon nale du nyanta fere kirele wo kana sutuno ko teke ka fi na man sakunda ni ko tineta wallahi ya jami ta rufi ta yin bari mu te sonno la wala ka tu yin ba ko tu bere da tan yin ba ko la ba do kula nyamale min be kala nga kaya nyama min bu fula nga fu nyama so ala mu baro salon ko ati to distract no la pour zo tu na ila kuriya kul nga jenke wuli nga na ku dolke ku nyanta koy le male okay min fana important de yeba ke pa president no kumu President's words have consequences and have impact. President Kumu Minfo, as a more tabakele. So, more Go on, yeah. Si mon jamari yurino pour que ta kouke banyan na minkela. Si yuri ka kouke banyan na minkela, ninte wulta bi yungu karinyan ta falale. Asembe tena. Adina noma bali ya tembala. Ala hanyi nya tembala. Pour ka wukara. Bar ninga te bi yata esne kate hanyi ala le. Kaka fa moliye ko karim falle nga bare asa tinna fana moobe mbala damala doy xani ko kuke ka fa matu nga ke pour ni ngay dia ko kisita mo la je definitely ka tu nga je ne 2021 mil tata usen da bala soto e tia ga so fayi mul tora ndije e ka loke e ka sapu wala ka tu ko le pour gara waro ko tanen di sul signer ta so je fuye kiwo mo fime kiwo mo mo bare a contente pour kaw ke ilo ta yafo so ñim fa na ñim fa teng ila famone la kaw sen fa ni ni ko kataw sen la ñim ba ko kan jettul te ke kula bar mi samane ñing ay min ay min triga na wala ñind ko not only a politico la carola not only Ousseynou Dabo as a leader United Democratic Party bara la family fond e ñi concerne ba la créer à la family fond mo jamaale fintita dingol la carola dolu a dingol wa bam a mamaringol e fintita ya itandi ko they are very disappointed with president mbaro bawo mo sikela ila opponent ñaw ñam politico kono e magna na ye saya ngani ay andi manen nya fanaka kumo fala mo ñi saya mulu yata so woli la kan ci kandi wo kola coming banko diyal ni wo sifal fanam be jibe ita ma nyimbe mun affect la banko dingol la jibe roto banko la nyaton ko wa manya fokmo anim fana aka mul aka kenyamina natra crowd belor nyaato aka mi tan banko dingol la to wala ko nyimman masaya dafa nyimman ke motmi si banko sambano nyimman ke motmi si banko dingol karanyo bala ni mulan sezu de kam farañu balale ya non commentu no biri un jumaa fayna ta jennu ay kuma le funu nda fendi tan ko ala fa president e ko na be ka foko de min sa fe akari o karan karna boto to don may wona ndi karal do ma foto do e ko diamu to don akana kuma le famanya na mil fola karan ko ndo ne ado ba do e tele microphone mu ta ka foko no abi ka famara no ko de aka kuma le famanya na mil fola barinde kan fanyi nin kamin na sapeng wonu fule te mi ya nonko ala fane mara no ban dia moko no wona fo kule be mimba ta kono wala mimba ko no wala ka funti ban
ndikam fanyi ni kawol la kadu woyum tutumando nye misandina wala nko usemi la la ramata barosul usemi fa alkhilata ya fa biya lota aya fomole safda kunu lota aya fomole woyum atanga niyodi ala buta koto wole fitita adaka natama ayofo andu moma nyana lole mwola fsa ya tangania c'est quoi qu'il faut que le contrat soit signé pour aller faire. Mais quand le contrat soit signé pour aller faire, vous l'avez mal évolué. Pour une affaire banque, faites mon égard. Alors, vous n'avez pas été mal évolué. Car tu B, alpha manienne l'olé info. Mon manienne l'olé info. Mon mial que il a à la lui a l'enco. La qui est bien en cas de la barre ou l'allé. Imanienne l'olé info. Anika mira fam. Definitely speaking. Et kaddu yi nga xamantene mom la wacce won bum don waxtan ak ay ñooñam yi nga xamantene mo neka NPP supportam yi neka wala sen meeting buñ defoon mbir kama demba ñu am fi Mr. Mane di waxtan ci lolu le ndaxte president bi waxna neena dina wala sign na ne dina wala mom bala mo wacca ci njiter rew mi fok rek ki di opposition leader di Ousmane Dabo koku gañu li nak ñu bari wax nañ ci ñu bari gisé nañ né président bi lu moy wax du waxi njitu té jëlé nañ ko ci safa manam dal ci safan bi lañ ko jëlé dal ki ñu am fi di Misamani buñuy waxtan ci mbir mom lé président bi li nga xamantene mom la wax wax ko ki di Ousmane Dabo lan moy sen taxaway United Democratic Party ak yo sa bopa as Mr. Mane ki nga xamanteni mom moy wax joxe xalatam ci mbir mom le Mr. Mane are you with me hello yes I'm sure ak pehé bi nga xamanteni mom la président am nga mané ak pehé bi nga xamanteni mom la président am pehé doole yi ak kaddu bi nga xamanteni mom la am su démé bé wax kaddu yi mel nonu lé doyna war té nit war na sé mëna tit luma yaakar Mhm. Et nous, on est du lit là.
moy firawon bimu tobe be fim nek nguur gis dugal ko xamassut limo def mu defene taw tek bu opar ci place yalla mu taxaw mu tam jakarlo askanam bi ne len ana rabbukum wal ala man may sen yalla bi gina ko we kitam lu lañu yema wax mom moy yalla xana mom moy yalla leg mom moy yore bakki di tomi jabu mom moy bo mo wax mom moy xam kagn la ko ko di de bima ko sul bala mom moy waji mom xam na lol mom xamul bam bo so xam responsible ba xamul kagn lay de xamul na mom bakki ram ak bakki ni Ousseynou Daabo ñom do ñu do yo mengo xamul de dans Ousseynou Facebook Ousseynou de mom tam mu de xam ci dara xamul na mom moy ci Ousseynou xam ci dara lol moy dega waye yene bi rek yene bi mo gëna yému ci la naka la kilifa bu tollu di mom di taxaw di ci ñop ñun di ñu wax wax ju ñaaw ju non wax ju sikh ñu non ñu wara xaram waye li ko ci gambi do bi gambi dañ ci gis leen lo ko xamne moy ki du kilifa pour ça du kilifa ko xamne da fay ñew do bi jabur ñu ci ses ñu nekk ben pour ñu mëna benno neku ci mom ki lan set la def ñu xajalé dañuy féwolé té dañ am yéné bu bon ci ñun parce que ki moy wax ni bayi jambour la ma bi jambour la kilifa jambour la jëkëri jambour la jëkëru jambour la patili de jambour la awu la dem noko yéné yow ndana na dé ma sul ko dafa mëna wacha waye li ci nekk mooy lu sa mu ragal kii dund parce que si njaaxum ne bi nekk ci réew mi fii lu la Ousseynou Daabo doo di julli di ñu ko wax lu la jël fitam mu ne kii suma deewut suma wàccee xëy na ñu nang suma àllaxi nañu tëj baxeñ mu tëj ne mu def loolu la ko ragal loolu boo jël fitam waaye li ñu wax ñi wolof dina pexé ñu bëgg ko gën yow da ngay bëgg pexé pour réew doomi jaabur way na nga jub rek té nga jub ben yoon rek bo jubé lool lepp la ci fekk way jub la bi nekk ci réew mi jub bi nekk ci réew mi guuta bi ñu bëggal ci réew mi luuba bi nekk ci réew mi motax ñu toll fiñu toll bi motax ki taxaw parce que jamak ñun ñepp ni wax wax ci sikhlu ni ay way ngel la way nga delu def li nga xamne mo gën ci rew mi mo gën ci yow sa bofa ci adu na ci ak al akhir bis pinj nañ la lay sa wax ji te nga xamne dole di ngay jim ngay jay nonu do mi rew ñu la ko denk bis dañ ko nangu ci yow do li nga fone nga am bi di xam di wax kan moy di ak kan lay di ak nga koy sul nga xamne lolu doli yalla la ñu bala ñu bala ñu daane pa dama tu bu jekali wax di rek gis nga même fitra won bis mu taxawé né ana rabbukum wal ala setan bi ko don dimbalé setan dafa tit parce que xam nga ne kii léegi tey yàlla rëkk ndigam yàlla na rëkk ndigam parce que boo tollu sa boppa ak yàlla mu rëkk sa ndigam loolu kenn amu ci pexe so bokki adama war war nañoo ragal ne ko xawlal sa boppa booy ji ma tollal sa boppa yàlla léegi mu rëkk sa ndigam te daana ko na ko dee faral di wax suma benn mbag yu baax Sol Ndiaye ñu ne ko nag man African Development Bank dina bés daf ma ne Mor Lamine bo gis sa mbokk ngembu da dafay buréeg yàlla da nga tiit te adama war a dafa ngembu dafa buréeg yàlla mbokkam yi war nañu tiit parce que bu demee bu tollu bu xam ak yàlla moom mooy wax kan mooy dee kañ lay dee kañ la koy suur dafa def bu xam yàlla te du yàlla du malaayka du dara nit la comme ñun ñëpp amay wut bakke ni kenn ba
Mr. Mane, balaño dane kaddu yi. Balaño dane kaddu yi, balaño dane kaddu yi. Lan nga am li nga xamanteni mom nga wa Gambian ci. Mbiri Adama Barrow ak wahi nga xamanteni mom lay wax ci wax ay wahi ñaw. Lima len di wax moy ne Adama Barrow fim nekk dafa tiit. Fitam la Ousseynou Daabo jël. Parce que mo bom tok na fi. Gog nguuram bi ñu ngi jublu because they gonna lower body will send national assembly member kidi gasama honorable gasama koku waxna ci alhamdulillah UDP la wa koku de gana mu wati ak ñu bari ñi nga xamanteni wax nañ ci tamit joxe nañ seen cadeau very good lool tay sentu ci ñoom lool lañ sentu ci ñoom parce que li lu melni bu xewé war nañu diga député tam ñu gëna wax ci parce que dañ leen tenk ñoom itam doole bo mu doole wu dañ leen ko lenk su war nañu ko dañu sentu ci ñoom ci yi xewé ñu gëna def seen liggéey gis na li ci bu fekkee que ne lu système bu normal la war nañu indi ci président su waxee léegi président bu toogee ne bu gën naa doomi réew bi dee te deful la dara jaaxut loi deful dara ate kaay it waxuñ ñu dafa war a dee war a dem yow nga toog rek liggéey loolu loolu la neex rek sa baa neex rek nga ne kii dafa war a dee dinaa fexe rek de xëy naa contrat
waye na fogol waye fogone United Democratic Party sen supporters si wala sen members li nga xamantene mom lañ do wa Gambien ni mbiru Adama Barrow nekul ne lolu rek la Barrow woné ci ay cadeau yi nga xamantene mom ra garal dem. Mister Mané dila gërëm dila santa dila jaajeufal bu baax time bi nga jox Kibaro Network dila wax rek né ñu ngi lay jërëjëf jaajeufal bu baax baax parce que sañu ubé sa suñu konkoñé sa buntu rek mu ngi ubé ko pour ñun ñu ngi la ci gërëm dila santa bu baax baax jerejef mister yombat ngul mbeli amoy docteur lami mané mi fo nga tendu fananka jey wato wat nga be fintila kamul kalam tan di kol mul yalam kol be kedi president baro nga la diamu moy nga moy le very well banko di ngol naka tute bulu mo klinta fule mañi moy how irresponsible and mo klinta kalam tan fanan ka ko president baro is a very irresponsible person and la manke a unifying leader na jartaye ka moli tretin mul yalon ko banko dingol le muyti na jartaye ka moli tretin mul yalon ko opposition leaders le muyti na jartaye fanan ka mod la life tretin mul yalon ko wo fanan contributal ka ke president te yim banko kanja bar banko dingol la kelo bebulu banko dingol la do ko bebulu ka e tandi president barola ko ntelle ke president te me fan kat ntelle carte faye me fan e man carte faye fanwe bar ñen di amo mbé murana ne ko teke kanaka fanu ndroki mbé lami mani mba ku man la jang ani modul mun yalla ko mbé be ku man la jang nga na nga si nga ñing ko kacha ka kacha ko teke anu ka fanu ndroki baake e president baro wa di amo ta mun ya di amo ndi mun be ala di amo ñing ko ma mun be be je alba fe dem mbé du futala wotole watu sun danta kalbe tentu don kali je ya ten mun yalla ko kala moy do ko kibaru network alnal ba di malem pa mané la baraka ba ci la moy ko ñi mala.